asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi may bëgg a dugal ngir ñu seetaan ko day dolli ko ca la ma waxoon rek ni ji jamono gàdd sa ngëm yàlla jafe na lool ndax ñu baree bari jànguñu te xam-xam day dëgëral ak ngëm te technologie avancé na yàqkat yi itam ay jamono ñàkkoon nañu sax argument bi nga xamee ni samp taalu daara am nit ñi dem ca taalu daara ya jàng ji romb fi seen mbaar ya ñoom ji jamono nag réseaux sociaux am ñu del si waat fekk fi xale yoo xam ni dese nañoo pare ci ñoom nañ war a pare ci ñoom genn wàll gi ci ñoom ñu leen di génne ci diine di leen delloowaat ci ay xalaat ak ay xuraafaat ba àgg ci di weddi bisu penc ndax vidéo bi ma leen di bëgg a tegal ki ci nekk dafa weddi yomal xiyaam te mbooloo lañu xam ne dañoo weddi alxuraan weddi ñoom yonent bi te rëbb jéewunu biti réew de rëbb jéewunu fenn Sénégal gi lañ fas yéenee rëbb ba am ay yéefar yu leen gëm yu jóge ci lislaam gëm leen nañ déglu vidéo bi. mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaan yàlla nañ yendoo jàmm dégg jàmm ci barkeeb sunu cosaan ak suñuy maam suñuy maamaati maam suñuy ñaari wayjur ci barke Baye Seydou di nuyu Baye Seydou di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal mboolem ceddo yi ni ci suufam yépp ak mboolem ñi topp ci ngisul yi di dundub ceddo di wax ne yàlla nañu yendoo jàmm dégg jàmm mbokk yi dama leen indil benn vidéo xam naa ñu bokk ko seetaan bu ko defee rek maa ngi ñëw ci li ci topp. adduna bi nag buy tukki du fi fekk jullit yonentu bee nga koy jàngale bu demee ba les adduna bi tukki téeméeri at ak ñaar fukk bu desee téeméeri at ak ñaar fukk la yàlla di wal lay yónnee ngelaw lu sedd guy mu yëkkati alquran diiram téeméeri at ak ñaar fukk mënoo dajeeg benn xale foo toll mu wax la ko dara ci alquran même bisimilah kenn du ko man génn këyitu alquran doo dajeeg moom alquran yëkkati ko xam-xam yëkkati ko su ko defee nag bu alquran yëkkati ko ñu teg ci diir bu gàtt yàlla xebalaat ngelaw mu bàyyi ko ron aras mbooleem jullit ñu fi nekk ñëpp deegu sedd su ko defee nag yéeféer yi ñu bon ñi ñoo fi des diirëb téeméeri at ak ñaar fukk di mooy yàlla rek góor jigéen gi bëri jigéen ñiy sëy seen bopp bëri lu bon bëri tappalekat yi bëri trian yi bëri xëccoo alal bëri ñu mel noonu ñu xees ñooñu ci lay àdduna bi tukki ci mbokk yi noo bokk seetaanandoo vidéo boobule mbokk yi Baye Seydou nee na ñi nga xam ni ñoom ñooy wax ci àdduna bu jeex mu ne na ngeen xam ne jàngalekat yi gën a màgg ci jàngalekat yi jàngale nañ ba sonn waaye loolu moo leen të mooy njeexintalu àdduna ñoom xamuñ ci dara loolu tëna leen waaw te dégg nga mu ne nag waxam ji muy wax dafa bëgg ngeen jàllale ko ci ay sëtaati sët ay téeméeri at ay junni at te xam ni waxam ji rek mooy dëgg danañ ko jàllale nag loolu mooy li leer danañ ko jàllale mbokk yi Baye Seydou dafay wax mu ne àdduna bi du mës a jeex waaw àdduna du mës a jeex kon nan fexe jëm ci xam-xam boo xamante ne nii nu jéem a wuti xam-xam bu nuy jëriñ moo gën ñuy taxaw ci di wax ci ay àdduna buy tukkee kon Baye Seydou mu ne loolu moom des ginnaaw dong la kon loolu daf ñuy yéexal rek waaw te boo seetloo nag moom mu ne boo seetloo dëkk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo gën a ñàkk ci àdduna bi ñoom rek ñoom ñooy gëm ay àdduna buy jeex ak kañ lay jeex ak waaw dégg nga ci loolu ci la ñuy nekk di ci maanaam dégg nga di ko waxtaanee dégg nga di ci yàq seeni waxtu waaw te loolu jaru ko mu ne ñi nga xam ni ñoo gën a yeewu ci àdduna bi ñi nga xam ne ñoo ci gën a jëm kanam doo leen dégg mukk ñuy toog di waxtaanee àdduna buy jeex ak kañ lay jeex ak dégg nga ñooñu loolu duñ ko def te ba tey Baye Seydou mu ne na ngeen xam ne àdduna bi moom rekk moo am nag àdduna bi rekk moom moo am kon àdduna bi rekk moom moo am dara amul lu dul àdduna àdduna bi rekk moom moo am dara amul lu dul àdduna na ngeen jàpp loolu kon àdduna dafa amul fu muy tàmbalee dafa amul yemukaay dégg nga te moom dong moo fi nekk mbokk yi Baye Seydou mu ne àdduna bu tukkee ana fan lay dem maanaam fan lay jëm kon loolu ab laaj la bu mu leen di laaj dégg nga mu ne kon mu ne fexe leen ngeen wuti xam-xam bu leen di jëriñ fexe leen ngeen wuti xam-xam bu leen di jëriñ dégg nga ci ngeen di toog nag dégg nga di wax ci loo xam ne nii dégg nga duñ ko mës a gis
waaw loo xam ni moom duñ ko mës a gis te loolu nag du mës a am te loolu mooy dëgg. kon mbokk yi foofu la ñuy yem di leen ñaanal gudd fan ak wér ñaanal leen jàmm di ko ñaanal Baye Seydou di ko ñaanal mboolem ceddo yëpp di wax ne ñi ngi joxante dig daje ba ci suñ yeneen vidéo yi di ñëw di wax ne yàlla nañu yendoo jàmm dégg jàmm ci barke suñu cosaan ci barke suñuy maam suñuy maamaati maam ci barke suñuy ñaari waajur jërë ngeen jëf mbokk yi. waaw dégg ngeen wax ji dafa mel ne catégoriquement dafa weddi yowmal xiyaam ndax nee na Baye Seydou ko wax ne ko yowmal xiyaam amul dëkk yu ndóol yi rek ñooy wax naan bis penc ak yowmal xiyaam yooyu waaye loolu amul Baye Seydou waxul dëgg bu dee loolu la wax te tax man waxul dëgg nag sunu borom mi nga xam dani allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min allahi hadisan ku gën a wér yàlla wax kenn laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhiri bis penc ku ko gëmul doo ab jullit kon yéen du ngeen ay jullit da ngeen koy nëbb nag du ngeen tudd yonente bi da ngeen koo tuumaal te bu ngeen ko bëggee tuumaal da ngeen koo delloo ci xeet naan arab la yonente bi ay arab ne moom sax dañ koo weddi woon nubuwa lañ weddi ak nubuwa bokkut ak arab dara laalewul ak arab dara ak nubuwa xam-xam bu xóot la boo xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a gësam ñooñ lislaam ku ci rot ñu dugal la ca la ñu nekk di xuraani yu ne yeeg ceddo yi ñiy tuddee ay kimit wax ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu ngi wax te li ñuy wax teguñu ko fenn lu dul féetaluloo nit ki rek nit ki boo ko bëgg a féetaluloo da nga koy wax ne ko dañ laa xeeb loo tax alxuraan wàccul ci saw làkk am na ñeneen ñu doon wax alxuraan lu tax defuñu ko ajamiyan wala lu tax defuñu ko ajamiyan wa arabiyan sunu borom xamoon na yëpp ya demoon rek mooy del ci waat mooy kon ay yéefar ñoo attaqué l'islam te ñu bari ci kilifa yi l'islam yeeg yooyu yàlla dogal na nekkuñu ci réseaux sociaux yi waaye nag alhamdulilah yéen ndaw ñi teey leen bu baax ci li ngeen di gëm ndax saa boo xoolee seen vidéo yooyu bu dee propagande yi nii def ngir weddiloo nit ki yomal xiyaam te yomal xiyaam moom dafa bokk ci ponki ngëm yàlla yomal xiyaam ku naan àddina rek a am te moom àddina bi mu fi dikkee yàggul te balaa yàgg mu jugewaat fi sunu borom mi bind àddina moom ñëw wax nu laataa moo bind àddina ak nan la ko bindee nan la bind mindee fi lan mooy seen cosaan loolu yéen ñi di wax ñëpp kenn xamu ci woon lan mooy cosaan doomu aadama sunu borom a ñëw wax ne ci suuf la ko bind del siwaat wax ne ci nutfa la ko bind moo ko jaarale fa mu koy jaarale te boobaak léegi itam amul kenn ku mën a défier loolu sunu borom def indi fi guddi indi fi bëccëg indi fi géej indi fi lim fi indi lépp yow ma xayaam gi nga naan dëkk yi dellu ginnaaw doo nga koy gëm loo tuddee dellu ginnaaw ana lan ngeen tuddee dellu ginnaaw ndax mooy ay jëm kanam lu ngeen ko tuddee lu ngeen tuddee dem ginnaaw Sénégal gisuñu ginnaaw bu dee gëm nañu yàlla di liggéey di jariñu gisaguñ fi koo xam ni dafa mën a wax ne daa des ginnaaw ci àdduna bi ci dara ndax tey foo dem doomi réew yooyu ngay wax ña nga fa bu dee am réew niñ koy nattee mooy ay étage ak ay autoroute ak yooyu loolu de suñu doo su ko natt am réew di yéen ñi bëgg àddina rek kay nattee noonu am réew te lii mooy wane nag seen xam-xam yi ngeen di woote jëmul fenn yowmal xiyaam sunu borom tuddee na ko yow ma tanaat yow ma talaaq tuddee na ko nu ne yow ma hum baarizuna laa yaxfa ala llaahi min shay'in limanil mulku yowma lillahi waahidil qahaar ak yu dul jeex kon nag taxaw di weddi yowmal xiyaam ak di weddi yonent bi ak di ko tuumaal fii Sénégal li tax nit def ko fi ba nopp mu am jàmm mooy xam nga day réew moo xam te day réewum jàmm xëy na nag tudd leen tudd yonent bi tudd leen alxuraan gëmu leen ko moo tax Baye Seydou ngeen gëm saa su ne ngeen ko bas ci téeréem dara indi Baye Seydou moom nag doon neex ngeen indi téeréem mu génn nii comme ni ma waxoon Cheikh Mbacke Sakho rek ni ko tafsiral alxuraan nga génn ñu xool bu dee ñi tafsir ñëpp dañoo juum yow tafsiral alxuraan yaakaar naa boobu ba léegi tafsirul ñëw jël ay aay yi nga xam si neex naa werante di werante waaw mu ngi noonu kuréel yi réeralaate bari na lool ñii ci turu diin lañ ko def minimiser yonent bi
tuutal kilifa diine yi tuutal diine daal su ko defee xale yi nga xam si ñoom ban waree jàng jiwunu bàyyi ko université wala ñu yàgg biti réew wala ñu fo ba seen àddina neex leen ñu del siwaat dikk diine ju yomba yomb dugg ci biir diine rek tàmbalee saaga li fi nekk lépp saaga mag ñi saaga seeni téere saaga njabootug lislaam nga xam ne ku jug rek ku tëb rek mën a dem bokk ci seen diine ndax diine ja nañ ko woyofalee moo tax wax lu la neex te gis koo xam si xamul dara taxaw di waare gis koo xam si ci jàng la war a toll di waare kimit yi jug jaar fee ceddo yi jug jaar fi kenn ku ne jaar fenn diine yàlla ji jamono ji moo tax ku am sax njaboot rikk taxawal ci ñoom ndax nit de xam ma perte gi gën a rëy mooy ñu fexe ba weddi loola yàlla kooku moom mooy perte gi gën a rëy ci perte yi mooy nga fexe doonoon ab jullit ñu génne la ci ak ngëm yàlla te yàlla waxoon na ngi fi ba léegi nelaw du fi jug dee du fi jug nawet du fi jug asamaan si du fi jug ki fi def loolu lépp nettali ko ci téereem boo xam ne dara taxul ma la ko ci nettali ngir nga gëm ni moom mooy yàlla am ay nit ñu taxawaat ni la déedéet demeewul noonu yomal xiyaam amul loolu du waxi dara Baye Seydou téereem boobu nga naan Baye Seydou newoon na Baye Seydou nee na Baye Seydou moom bu ñemee na indi téereem boobu rek ñu xool ba xam lan la ci wax su génnee téere bi ci penc mi rek ci lay xam ne feragul am soow maa ngi ziar baax waaw réeré laa tegi bari na lool te man moom wax dëgg yàlla yëf yi man na def ma nenn moom waaye am na ñu bari ñu ma tiital ñoo xam ne seen xel rek la ñuy jëfandikoo alxuraan moom xanaa lu mu waxul su dee misaal yi nga xam ne nag Ady Niass joxe na ko borom xam-xam yi bu dee dañoo war a gëm bis penc wala ñu gëm suñu borom faaw nañ indi li ñuy tuddee ilmul mutakallim tawhiidul mutakallim wane ko ci baat yi alfaat yi ak maanaa yi loo xam ne di nga mën a captiver ni lii la bëgg a wax loolu dong la waaye lu kenn mënta expliquer la sunu borom mbir mu mag mi la ko tuddee waaw mu ngi noonu loolu kenn mënu ko expliquer waaye nag mënees naa joxe loo xam ne mënees na ci téye xam ni kon yow ma bisu zalzal lay doon waaw kon ni ko alxuraan waxee du bis bu yomb loolu moo tax ñi koy misaal di ko misaalee noonu ngir nit ñi waajalee ko noonu gëmee ko noonu bu ngeen bëggee sukkandiku ci loola bëgg a weddiwaale alxuraan ñëw leen tuut alxuraan waaye da ngay weddiwaale alxuraan ndax bis penc amul àddina rek am loolu ay waxit neen la àddina dañ koo amal ki ko amal itam moo wax ni dana ko jeexal te loolu nit ñi fin du monde ngeen ni fii rek lañ koy waxtaanee tubaab yi sax xam nañ ko ñëpp ko xam jant bii xam nañ ni am na fu ko yàlla yemale weer wi fu ko yàlla yemale dund am na fu ko yàlla yemale léppay jeex te wax na ko ci alxuraan kullu shay'in haalikun illaa wajhuhu léppay jeex lépp dana jeex waaw loolu moom ku ko weddi doo ab jullit loolu laa bëgg a xamal doomi jullit yi nga xam ne dañuy jéem a encaissé loolu ba noppi di ko xaw a nangu ku ko ci gëm rek génn nga ci diine ndax loolu ponk la ci gëm yàlla mooy gëm yomal xiyaam xam nga al imaanu juróom benn xawaayid la al imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil aaxir mooy juróomeelu ponk ba wal xadar ku ko weddi rek yéefar nga moom comme loolu muy woote naan Baye Seydou yéen jullit ñi nga xam ne ku ko ci gëm rek bu yoboo mu duggaat ci lislaam bu yoboo mu tuddaat baat seede sangu duggaat ci lislaam ndax yéefar la loolu ku ko weddi rek yéefar nga ma xamal leen nag danger bi nekk ci TikTok yi ak yenn compte yi ak xeetu propagande yi ñuy def ngir nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax biir bàmmeel moom yóbbaale fa ngëm rek a wóor. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur